salaamaaleykum la famille asalaamaaleykum Sénégal comme d'hab Mister Thiam rek lay doon famille 221 TV guys tous mes respects tey ñu ñëw ci ndam bi nga xamante ni amati nañ ko ak le président Sonko ànd ceeg mouvement bii di M22 mouvement pour la défense de la démocratie ànd seeg ak ñoom Guy Marius Sagna ay jëm dàmboo ca borom layam mi amul layam mi gars yi gis nga na mu nekk rassemblement boo xamante ni rassemblement bu am solo la boo xamante ni gars yi encore une fois fexe nañu mobiliser nit ñi surtout nag la jeunesse surtout la jeunesse léegi gis ngeen politique bi la jeunesse moo téye le devant de la scène bu njëkk mais rek pare nga daal gis ñu leen di nax di leen wax yoo xamante ni dina jëm a gëmloo yoo xamante ni da ngay répété mais léegi jeunesse bi moo nekk au devant de la scène ànd ceeg ay leaders yoo xamante ni c'est des leaders incontestables ay leaders yoo xamante ni foofu la ñu ñu mel noonu la ñu soxla ci politique u Sénégal jamono bu mu toll nii ay ku su mel ni président Ousmane Sonko ndeysaan yàlla na ko yàlla aar yàlla nañu ko yàlla aaral sax laay wax ay leaders yu mel ni Guy Marius Sagna ay kilifa bu Y'en a marre gars yi ndam rek saa su ne mais bon mu nekk rassemblement bu am solo muy marqué 10e anniversaire M23 mouvement M23 mouvement bi nga xamante woon taxawaloon nañ ko le 23 gannaaw le 23 juin 2011 bi nga xamante ne président Abdoulaye Wade bëggoon na jàllale le quart bloquant au niveau de l'Assemblée nationale pour jëm valider son troisième mandat wala sa troisième candidature gars yi génnoon demoon assemblée nationale buntu assemblée nationale ñu gënoon su ràññee ay ñu mel ni ay kilifa bu Y'en a marre xam nga ak ay gars yu mel ni ay Abdou Karim Xrum Xax xam nga ay Fou Malade gars yi defoon ci liggéey bu am solo mais El Hadj Diouf tax si la waaye moom dafa ñëw bëgg a jël mbir ñi féetu ko boppam foog de moom M23 fàttali ñoom Cheikh Bamba Dièye ñoom ñëpp ci xeex bi la ñu bokkoon 10 ans après cela Macky Sall sax boobu jamono mu ngi doon yóotu nguur gi nekkoon ci biir di xeex loolu noonu kon tey damay jàppale Macky Sall tontu na boppam parce que quart bloquant bi boo gisee ñu bëggoon ko jàllale assemblée nationale c'était pour juste que ku am 25% wala juste lu ko jege rek yow jàll nga premier tour Abdoulaye Wade loolu la bëggoon teg sur la table pour mu mën a yombalal boppam am troisième mandat gars yi jàppoon ci xeex boobu noonu kon tey Macky Sall yow boo ñëwee bokk ci xeex boobu noonu doon ci ànd ak gars yi yow ak sa waa parti wala ak sa waa coalition tey nga bëgg a ñëw retourner wu nekk au pouvoir ji ma gëmloo nit ñi wala ji ma nësaxal xelu nit ñi ci te nga bëgg a forcer wala boog te nga bëgg a tester nit ñi ndax am troisième mandat dina jàll am du jàll ci la monsieur le président tu te trompes ndax bu ngeen xoolee fan yéene ubbi nañu lamb ji gannaaw xew-xew yi fi amoon mois de mars gars yi génn jàmbaar génn fees dellu tribunal ne du ñu seetaan seen leader suñu président Ousmane Sonko gars yi di ko compléter pour tëj ko mu juróon jayo bu gaaw ci dëkk bi président génn ubbi affaire yi xam na ni jeunesse bi dafa mer jeunesse bi am nañu mer buñ ko dencal mu ñëw ubbi làmb ji mu ubbee làmb ji pour divertir nit ñi ndeysaan foog na ni bu ubbee làmb ji nit ñi dinañ nekk ci divertissement dootuñu tal génn dootuñu tal manifesté wu ñu ne déet waay dëkk bi commencé waat peut-être mën naan sax dellu à la normale gis nañ fi Wally Seck tamit def fi concert bu am solo esplanade bu Grand Théâtre jeunesse bi ñëpp génn wuyu ko Viviane récemment rek keroog gis nañ ko Tëngéej moom tam mu def lu am solo ñu foogoon yooyu noonu yëpp président xam nga def tournée de soi-disant tournée économique pour ji ma nasaxal xelu nit ñi yàpp ci ay car fay ay nit ñu fees dell fépp fu mu mën nekk pour teeru ko loolu noonu yëpp pour lëndëmal xelu gars yi loolu noonu yëpp pour ji ma wan ni gars yi ni que askan wi ñu ngi ànd ak président mais là ils se sont trompés ndax image yi ku ko xool xam ni la jeunesse est derrière le mouvement M22 la jeunesse est derrière le président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñu xool tuuti itam te ñëwaat. xam nga li ku ko xoolal te nga xamante ni ils ne sont pas ni loués ils ne sont pas ni importés comme ni que président defee woon ak ay ministre am ak ay député am je sais pas ak ay ñu ko toppoon ci seen i tournée économique lii dafay wane ni que jeunesse bi ku leen may ñu divertir te ñuy divertir waaye itamit fulla ak fayda bu taxaw ne non au troisième mandat bu jotee te ñuy gën a rassemblé wu bu président Ousmane Sonko wala bu M2D wala bu yeneen gars yi wootee dañuy génn parce que xam nañ ni ba léegi
ci dafa am ci combat bu am solo bu ñu nekk mooy lan non au troisième mandat bi nga xamante ni ba léegi président wax ko ci lu leer ba léegi président mi ngi ciy jéem a nësaxal xelu nit ñi mais les Sénégalais la jeunesse en particulier ñu ngi toog ba léegi di may président nopp gis ngeen bu ngeen gisee jeunesse bi nu ñu génnee démb rek ngeen xam ne gars yi ils sont prêts ngeen xam ne gars yi ils sont déterminés encore une fois dama koy faral di wax nekkuñu fi di xëccoo ay ñun ñoom moom M23 nekkuñu fi di xëccoo M23 bi muy taxaw ñun ñoo fa nekkoon au devant de la scène après M23 su fekkente ne sax yow M23 bi ñu koy taxawal yow ci au front nga nekkoon ñi doon xeex yow ci kanam nga nekkoon après 10 ans de cela ñu ñëwaat gis les mêmes choses que ça veut dire que yow xeex li nga doon xeex ba léegi des na te xeex boobu noonu gars yi ñu ngi ci derrière le président Ousmane Sonko comme niñ koy faral di waxee rek patriote yee ngi ci mouvement yee ngi fi comme yu mel ni ay M22 société civile bee ngi fi la jeunesse sénégalaise mi ngi ci di fàttali président saa su ne que on dit non au troisième mandat ndax du jàll te bu ko sax jéem a essayé Mister Thiam gars yi famille 221 TV bu ñu fàtte di like abonné ñuy partager des vidéos la famille comme d'hab respect